Yembal yalla indima saint louis jarale ko ci lima donu ci culture simbu ba tay ji li fi judd yeb judd fi di profito wal ci occasion bi di geureum madame directrice parce que lepp mom la ginaaw yalla bon parce que metti won na trop waye nit mom bo nek ci aduna am patience touti. Il y a aussi tamit bon ga dial touti nga genji ba taxna tay ji biñu démé bo xomni simbu sénégal li nga xamni suñu culture suñu ciosan suñu art la ñun ñoko mom djégané wuñ ko dem na ba suux mo waral tay ji fiñ toll ni biñu démé ba tok taxal fi association des folions de saint louis yalla dogal ma nek président bi ñew ci ak mom waxtan ci ak mom ñu nek ci di ci liguey bobu legui bon di profito wal aussi tam di nuyu ministre de la culture bu bes bi nga xamne aussi tam yalla indi nok fi ta adak tousan tak ñor ko aussi tam mu ubil buntu ñep parce que jour bima yalla defé ma ñeuk jakarlok mom lima gëna marqué ci mom moy dafa changé tek man numéro at benen jigeenam bu mu andalon ñu nek ñoo xamni depuis bobu leen ko sam ñuy waxtaan ci festival bi nga xam mom lañ tek pour mëna léral askanu Sénégal lan moy adak ciosanu simbu at simbu fu mu joggé at li waral simbu am parce que dem nañ fiñ toll ni ba simbu kat tekutuñ ko fenn fi té nit mom kenn ñaanul yalla mu jëw pousse bi mu dëd say loxo dëg la nak simba ñu fi duggal mais dañ ko doon ñaan borom bi ñu koy ñaan bobu xamu ñu won sax fu ndar fété yalla def ñu fekk jajji ci digg kër gi comme ni ko mbeuri di waxé dama fekk ngëm gi ci ngëm li ci digg kër gi ñun dañu fekk jajji ci digg kër gi pour ñu ba bañ ki rek ki moy pergom pergom mo nek ni ki gor gui moy pergom ci ki lañ nampé simbu ci mom nak fi mu jëlé simbu tay bo dé xol tay ji ay jëmono ci ginnaw fi nga xamné tay ji moy yarax amna fi parkar nek ay jamono fofu tolu bour la won tolu bour bobu dafa amone gor gu wala bu amone xam xam bu fa nekkon tay tolu bobu dafa amone ñent gaynde yo xamni ño nekkon ci ñent xibla yi fofu lako gor gi joxe li muy simbu ci ba mom bu musal na simbu parce que bi mi ñewé yalla def mu dugg ci yeglu gor gi daf ko wo mu ñew mu taxaw mu ne ko père mu ne ko naam mu ne ko dinaal jox fo bo xamni di ngi ci suturlu parce ay setat suturlu ci bi mu waxe lolu daldi gor gui daldi japp bi yalla defee gor gui japp ngay li feex bi ñu feexé ngar gog ñu ron ngar gog ngay ni ron ngar mo don dal sama mam moko dugg mo waral suu musala mer deñ bo ba genn ba yekri seureum da ngay gis gaming gi commencé genné furit bobu li nek ci deug deñ bi mom lay genné yalla def ni mom chamo ñom da ko doon fu deñ ndax dangar gi ci nekkon kon simbu nekku luñu foyé simbu nekku lo xam dañ ci dugg pour commerce simbu nekul dañ ci dugg ngir neexum tank wala mëna fecc
tax nga dugg simb ay jamono ki nga gis ni moy sam pap moy ibou mbou ki moy sadio ki moy ibou mbou ki moy sadio ama kon dafa am lo xamni simbu fi lañ ko fekk a part perngom gor guñ lañ wax ibolo de kon gaaya dagana gor gogou a part perngom gayna tigila won mom liko waral moy tolam parce que mag ñi yalla dafa defone ne dañu bari won katan amone xam xam ci tolam gogou lako gayna ga fek jaxase ko mo gayna ga mu koy jet ba tak ko bir xantat gayna gi beuti beuti mu daw genn mais bamuy genn fek na ne gañu na ci wet ras bu moko dugg fama dekk dakaru ndjay nak muy geussu ñepp xamal nañ ni pergom dangar gogo xadal gogo nekkul su deñum dafa demone ba jurol ko jël jël bo xamni day dox ba ci yag daanu jël bu mu saan daanu jël man mi di setam ma ci tombé yalla dogal lool ma jël jël garabam ñew diiw ko ko diiw ko ci kanam gi diiw ko ci tanki boko ci diiw pa la ngay deggu na sokay nelaw yew tay fimu eppon di simbu moy yarax katti bu ñox kip yarax kip ba mu démé nak ba yalla dogal mu jëm mak da ka jox sam papa bu ba fay mo nek sendu di ndep yalla daf ko defon mo di ci am xam xam di simbu di ndep inshallah rabbi buñu doxé touti lu bari dinañ ko xam ci li nga xam mom moy culture simple simu nak dafa am fumu tollu ta fimu tollu yalla dafa dogal ne dañ ko wara sécurité da am mu am sécurité parce que fa la simu tollu parce que mbolo muy ñew niñ ko défé ci lamb ji diko défé ci néwtaan bi diko défé ci basket bi dañ ka wara délo ñukkal li nga xamni satti ñuko jigané wuñ ko ñun ñoko mom muy culture buñ fi fekk nañ couvrir nak lamb ji amuy dem partout dans le monde jotna ñu jox nar bi walam ci limu mom ci li nga xam moy culture Sénégal liñ ci ñaan moy di ci tallu autorité yépp rawtina ministre la culture diko ci tallal loxo jaaral lako nak suñu sœur madame Sira at sœuram yi nga xam ñoo nek Dakar pour ñu japp lañ ci li nga xam ni mi ngi bëgg naxsay mi ngi bëgg suux ñu japp lañ ci mu dell fu mu nekkon simu nak limu mëna jural Sénégal ci culture dafa bari na lool parce que dañ ko liggéey motax mënu ñu ko xam met nañu nak parce que li tax mu metti ñu moy fañu bëggoon tay ji fiñ toll ay jamono ci ginnaw simbu fi lamb ji toll fa la simbu toll won mbeur yépp daw dugg ci lamb simbu ci parce que jamono joju ki nga xamni moy Lamine Ndiaye tay ji mo nekk ni ki moy Lamine Ndiaye mi mom moy rakku mam goor gi Ndiaye bu fas ki sam papa bo fay moko jangal simbu sam papa bo fay mom bam ko jangale simbu tay Lamine Ndiaye mi mo jangal Sadio simbu bu lo simbu Dakaru Pikine Papa Diop Mbeur Bassone fa la ñëkke tak Sadio ak ki nga xamni mom moy Baboy ci la après nak ëmë Pap Ngom mëgu ëmë Sen da dugg ci ak ñeneen mais dafa am lo xamni tay yi xeyna peut-être ba day gis mel lagay fatou gis ko lon gis dirako moytu ñuy ay nek ay ndaw nak yalla def am ño xamni jitu won ñu simbu am tay jé xal no xamni waro nañ ko mëna taxawé ba ëlëk tay seen ay relève buñ ñëwé am fuñu mëna tek seen tank mais nak xeyna lool la ko yalla dogalé ñuy ñaan yalla nak aussi tamit autorité yi
rawatina suñu njitum rew muy président Macky Sall di profito di nuyu suñu sœur Madame Faysal wa di wo nak aussi ki nga xamni moy ministre maire Mamadou Mansour Faye mi nga xam tayji mo maye li nga xam moy festival bi jour 24 décembre pour ñu mëna xamat fatlikou aussi suñu adak suñu ciosan mu nek lo xamni dina bëri bok aussi bëgg nañu bëri mu bëri ay groupe différent yo xamni dinañ fi ñew te aussi amna ñu bëri kilifa yo xamni tamit lima ci wax dinañ ñew gën ka xotal bon di ñaan yalla nak yalla mi nga xam moy borom jamm tay def jamm yalla nañ yalla defal jamm bañ dugg sék bismillahir rahmanir rahim gën sék alhamdullahir rabbil alamin liñ ci jog yalla mi nga xamni mom moy borom lepp yalla nañ yalla sutural japp lañu ba drapeau bi nga xamni mo nekkone suñu ala suñu ciosan narone sux yalla nañ ko yalla yëkëtil mom mi nga xamni mom dara tawuko parce que liñuy wax xam nañu fuñu ag parce que tamit luñu munti nekké aussi tamit at luñu munti gérer at luñu munti def tamit dafa nek lo xamni neexut ngay gis sa jëf bi nga mom muy saw di dem ñu bëgg nak aussi organiser wu ba niko lamb ikri defé fédération yi nek Sénégal yépp may profito aussi di nuyu képp ko xamné daaba ngo di tak jajj ma ngi lay profito di nuyu man Aliou Mboup sot père ngom bi di nuyu ñi nga xamné aussi tamit ñom ñoo joggé Dakar aussi tamit ñew féké li mu jaral len ñu bayyi seen yité yépp xam nga Mamadou Nardia bon aussi lima waron ñëkke aussi tamit di wax yeen yi nga xamné tay ji yeena fi nek muy presse bi